sëriñ béere yi may waaju nekk a ngi koy dawal sëriñ saa ngi koy jaabal murit yaa ngi koy dawal kajoor a ngi koy neexal bawal fab ko teg ca kaw. bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewluwaat ñu ngi leen di siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbalu màggal ci téerub Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi ñuy wax garabu Tuubaa kon ñu ngi toll ci nettali ñaari téeméer ak fanweer ak ñaar 232 mu wax ne Sëriñ Moor Géy radiyallahu taala anhu mos naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu la maxtaaraloo ne ko dama bëgg nga boole ma ak ndaw loo xam ne hadiya ju may andeeti man koo teg ci loxoom. sëriñ bi ne ko amoor yi mu ne ko Mbàkke mu ne ko fii lu ñu fi sànni rek ñu for ko te lu ñu fi for du réer lu waay yëkkati ngir man rek la nga ca bëggoon am nga ko ba noppi. siiw na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci beneen tomb. محمد المختار